أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV ñu fas yéene leen indil nag mooy aljuzu saani kitaabu lugatul arabiya li gayri naadiqina biha léegi nag tey ñu ngi fas yéene jël suñu ñaareelu téere bi di aljuzu saani di kitaab ad-duruusu lugatul arabiya li gayri naadiqina biha kon na ngeen ñu topp si téere bi di ad-duruusu lugatul arabiya li gayri naatiqina biha ginnaaw bu ñu jeexalee lii di aljuzul awalu bi si kàttanu suñu borom tey nag ñu fas yéene tàmbali suñu ñaareelu juzu bi di aljuzu saani insha allahu rabbi ngeen bàyyi ci xel tey nag lu ñu leen indil mooy waxtaan buy dox diggante ku ñuy wax xaasim xam naa ab élève la ak al mudarris mooy jàngalekat bi ku ñuy wax xaasim mooy élève bi ak maître am bu ñuy wax al mudarris mooy maître am rek mooy jàngalekat bi insha allahu rabbi kon leçon bu njëkk bi ci téere bi di durusul lugatul arabiya li gayri naatiqina biha al juzu saani ñu ko fas yéene tàmbali tey darsul awalu mooy leçon bu njëkk bi ci téere bi léegi mu ne xaasim moom moo njëkk a wax léegi xam naa dafa dem jàngi dugg ci classe bi léegi bu mu duggee nag mu ne xam nga boo duggee moom foog nga nuyoo voilà léegi foofu la njëkkee kon léegi xaasim ku ñuy wax xaasim dugg na ci biir classe bi xam naa léegi bu mu duggee nag mu fekk foofu mbooloo mi ak i jàngalekat bi mu ne leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu xaasim nuyoo na leen léegi nag jàngalekat bi daal di koy fay ne ko wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu mu daal di koy fay boo xoolee xaasim daa ñëw ne leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu assalaamu aleykum mooy ne jàmm nekk si yéen wa rahmatullahi ak yërmande yàlla wa barakaatuhu ay barke yàlla na nekk si yéen barkeek yërmande yàlla na nekk si yéen mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu kon nit ki boo ko nuyoo ñaan la danga kaa ñaanal boo ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu kon da nga leen a ñaanal da nga leen a wax da jàmm ak yërmande yàlla ak barkeem na nekk si yéen ñoom tamit buñ la fayee dañ lay ñaanal ñoom tamit ñu ne la wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu yow tamit na jàmm ak salaam ak yërmande ak barke yàlla na nekk si yow mooy wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu na yërmande ak barke nekk si yéen tamit léegi nag nuyoo bi jeex na xaasim bu mu duggee dafa nuyoo ba pare jàngalekat bi daal di koy fay léegi nag xaasim mu ne kayfa xaaluka ya ustaaz laallaka bi xayr kayfa xaaluka ya ustaaz laallaka bi xayr kayfa xaaluka ya ustaaz naka sa alxaal yaakaar naa ne laallaka bi xayri yaakaar naa ne yaa ngi si jàmm yaakaar naa ne yaa ngi si jàmm kayfa xaaluka ya ustaaz naka mbiri naka yëngu-yëngu yi kayfa xaaluka ya ustaaz naka yëngu-yëngu yi naka mbir yi naka affaire yi mooy kayfa xaaluka ya ustaaz yow sama jàngalekat mu ne ko laallaka bi xayri yaakaar naa ne yaa ngi si jàmm laallaka bi xayri yàlla nga nekk si jàmm waaw laallaka bi xayri yàlla nga nekk si jàmm waaw yàlla rek nga am jàmm mooy laallaka bi xayri léegi xaasim lii la wax jàngalekat bi
léegi jàngalekat bi ne ko alhamdulillah wa kayfa xaaluka anta ya xaasim ana uhibbuka kasiran mu ne ko alhamdulillah jàngalekat bi tontu xaasim mu ne ko alhamdulillah maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulillah maa ngi sant yàlla bu baax wa kayfa xaaluka yow tamit naka mbiri naka sa alxaal naka affaire yi yow tamit anta ya xaasim yow tamit yow xaasim naka affaire yi naka mbiri mooy wa kayfa xaaluka anta ya xaasim yow tamit xaasim naka mbiri naka affaire yi mooy wa kayfa xaaluka anta ya xaasim mu ne ko ana uhibbuka kasiran man de sopp naa la lool yow xaasim ana man uhibbuka kasiran man de sopp naa la lool yow xaasim waaw ana uhibbuka kasiran ya xaasim man sopp naa la lool yow xaasim mu ne ko innaka taalibun zakiyun wa mujtahidun wa zu xuluqin ndeysaanam tàgg na ko mu ne ko innaka taalibun zakiyun wa mujtahidun wa zu xuluqin mu ne ko innaka yow mi xaasim taalibun zakiyun mooy élève bu muus nga wa mujtahidun te dangaa góorgóorlu wa zu xuluqin te nga yore jikko ju baax innaka taalibun zakiyun wa mujtahidun wa zu xuluqin yow xaasim innaka yow xaasim taalibun zakiyun yow de élève bu muus nga bu intelligent nga te wa mujtahidun dangaa góorgóorlu lool ci say mbir wa zu xuluqin boroom jikko ju baax nga mu ne ko amin Pakistan anta am min hindin ya xisaam ya xaasim amin Pakistan anta am min hindin ya xaasim mu ne ko nag mu laaj ko mu ne ko amin Pakistan ndax yow réew Pakistan nga jóge anta ya xaasim am minal hind am réew Inde nga jóge ya xaasim mu ne ko amin Pakistan anta ndax yow Pakistan réew Pakistan nga jóge am minal hind ya xaasim wala réewu Inde foofu nga jóge xaasim tontu ko ne ko inni minal hind déedéet inni man minal hind man réewu Inde laa jóge xaasim tontu na ko mu ne ko inni minal hind man de réewu Inde laa jóge yow sama jàngalekat léegi jàngalekat bi ne ko mooy almudarris jàngalekat bi ne ko wa zamiluka allazi xaraja maaka al aana min al fasli ahuwa aydan min al hind mu ne wa zamiluka allazi xaraja maaka al aana min al fasli ahuwa aydan min al hind jàngalekat bi ne ko wa zamiluka sa àndandoo bi mooy sa xarit bi allazi ko nga xamante ne xaraja génn na maaka te ànd ak yow al aana léegi-léegi kooku tamit min al fasli ku nga ànd ak léegi-léegi te génn si biir classe bi ahuwa aydan ndax moom tamit minal hind moom tamit réewu Inde la jóge mooy wa zamilu ko mooy sa àndandoo bi sa xarit bi allazi ku nga xamante ne xaraja génn na maaka ànd ak yow al aana léegi-léegi minal fasli si biir classe aussi si classe bi kooku tamit ahuwa aydan ndax kooku tamit minal hind kooku réewu Inde la jóge mu laaj ko loolu xam naa xaasim daa génn ànd ak xaritam léegi nag jàngalekat bi loolu la ko laaj mu ne ko ndax sa xarit bu nga àndal te génn léegi ndax kooku tamit réewu Inde la jóge léegi nga am si li leer xaasim tontu ko xaasim ne ko laa innahu min Pakistan laa innahu min Pakistan mu ne ko laa déedéet kooku jigewul Inde réewu Inde innahu kooku min Pakistan mu ngi bàyyee ko réewu Pakistan mooy laa innahu min Pakistan laa déedéet kooku mu ngi bàyyeekoo min Pakistan mu ngi bàyyeekoo réew Pakistan léegi almudarris mooy jàngalekat bi ba léegi mu ne ko inna saataka jamilatun ya xaasim aminal yabaan hiya mu ne ko inna saataka mooy sa montre bi jamilatun rafet na lool ya xaasim yow xaasim sa montre bu nga takk rafet na de aminal yabaan hiya ndax Japon la jóge yabaan moom la ñuy wax réew Japon mooy yabaan aminal yabaan hiya ndax sa montre bi Japon la jóge inna saataka jamilatun ya hisaam yow xaasim sa montre bi rafet na lool taaru na lool aminal yabaan hiya ndax réewu Japon la jóge xaasim tontu ko ne ko laa innaha minal hind laa innaha minal hind mu ne ko laa déedéet innaha montre bi minal hind réewu Inde la jóge léegi jàngalekat bi mu ngi koy laaj ba léegi mu ne ko aghaliyatun hiya am raxiisa aghaliyatun hiya am raxiisa
ndax montre bi dafa cher wala dafa yomb ghaliyatun ndax dafa cher hiya montre bi am raxisa wala dafa yomb Xaasim tontu ko ne ko innaha raxisatun jiddan innaha bi mi'ati rubiyatin faqat mu ne ko innaha montre bi raxisatun jiddan yomb na lool innaha montre bi bi mi'ati rubiyatin faqat maa ngi koy jëndee téeméeru rubiya kese rubiya nag mooy seen xaalis ñoom waaw mooy seen xaalis la ñuy wax mi'atu rubiya exemple bu fekkente yow CFA nga yore nga ne mi'atu CFA waaw wala dollar wala nga ne mi'atu dollar waaw fekkente ne xaalis euro la nga ne mi'atu euro waaw rubiya nag moom mooy seen xaalis moo tax mu ne innaha bi mi'ati rubiyatin faqat maa ngi koy jëndee téeméeru rubiya rek kon xam naa est-ce que duñ ko yemalee fii balaa moo gudd xam naa day gudd de wala ñu eggali leçon bi rek ñu eggali ko balaa moo gudd ñu eggali lii rek incha allah léegi almudarris mooy jàngalekat bi ne ko kam axan laka yaa xaasim kam axan laka yaa xaasim mooy kam axan laka yaa xaasim ñaata frère nga yore ñaata mbokk yu góor nga yore mooy kam axan laka yaa xaasim ñaata frère yu góor nga yore ñaata frère nga yore xaasim tontu ko ne ko lii salaasatu ixwa lii salaasatu ixwatun lii salaasatu ixwatun mu ne ko man maa ngi am naa ñetti frère yu frère am naa ñetti frère léegi almudarrisu mooy jàngalekat bi laaj ko ne ko atullaabun hum ndax ñoom ay étudiant lañ ndax sa ñetti frère yooyu ay étudiant lañ atullaabun hum ndax ñoom ñett ñooñu ay étudiant lañ xaasim tontu ko ne ko laa innahum tujjaarun laa déedéet innahum ñoom tujjaarun ay commerçant lañ laa innahum tujjaarun ñoom ay commerçant lañ ay jaaykat lañ léegi almudarris mooy jàngalekat bi muy continuer di ko laaj ne ko wa kam uxtan laka ñaata sœur nga yore ñaata mbokk yu jigéen nga yore mooy wa kam uxtan laka ñaata sœur nga yore xaasim tontu ko ne ko lii arbaaw axawaat mooy am naa ñeenti sœur am naa ñeenti mbokk yu jigéen mooy lii arbaaw axawaat léegi almudarris mooy jàngalekat bi ne ko afil hind hunna al aana ndax ñoom ñu ngi réewu Inde wala fu mu nekk nii ndax ñoom ñu ngi réewu Inde wala xaasim tontu ko ne ko laa innahunna huna bil madinati al munawwara maa abi wa ummi laa déedéet innahunna mooy sama sëri sama mbokk yu jigéen ñi innahunna ñoom huna ñu ngi fii bil madinatul munawwar ñu ngi fii si madinatul munawwar maa abi wa ummi ñoom ñu ngi nekk ak sama papa ak sama yaay fii si madinatul munawwar ñoom nekkuñu Inde almudarris mooy jàngalekat bi ne ko ataalibatun hunna ndax ñoom ay étudiant lañu ndax ñoom dañuy jàng waaw sa mbokk yu jigéen yooyu ndax ñoom ay étudiant lañu mu ne ataalibatun hunna xaasim tontu ko ne ko laa innahunna mudarrisatin bil madrasati sanawiya innahunna mudarrisatin bil madrasati sanawiya mu ne ko laa déedéet innahunna ñoom sama mbokk yu jigéen ñi sama sœuri mudarrisatin mooy ay jàngalekat lañu bil madrasati sanawiya sil madrasati sanawiya mooy collège ñoom dañuy jàngale collège mooy al madrasati sanawiya kon xam naa lii mooy leçon bi lii la ñu indiloon tey kon bu leen fàtte abonné wu ngeen partagé bu baax vidéo te ngeen aimé ko bu ñu ñëwaatee incha allah rabbi nag da ngeen xool seen kaye ñu ñëw si at tamarini incha allah rabbi ñu àndandoo daal di defaloo tamarini kon fii la ñu yemalee suñu leçon bu njëkk bi si téere bi di lugatul arabiya durusul lugatul arabiya li gayri naatiqina biha al juzu saani incha allah rabbi si moom lañ ne kon bu fekkente ne yoroo juzu saani bi mun ngaa dem lijjanti ko nga téléchargé ko si def ko PDF wala nga jënd ko boo ko mënee jënd tamit baax na boo ko yorul tamit nga xool sa kaye ak sa bic incha allah rabbi nga topp ñu incha allah lu ñu bind lu ñu jàng nga daal di koy bind kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh